di téléphone beeg Serigne Saliou Seck. di jaale mbokk yëpp waa Mbour Sénégal ñëpp daal ñu ngi leen di jaale parce que lii moom phénomène la bu kenn xamul lii lan la daal kenn xamul lan la parce que depuis presque 2 mois yi nii daal bu ñu jógee ci benn rek ba di ko jooy balaa ñuy pare beneen dellu si waat kenn mënul expliquer lii daal lan moo nekk ci ginnaaw mais daal metti na tiis na doy na waar tey jii Mbour quartier boo dem famille boo dem di ko fekk maanaam nit ñoo toog jaaxle bii ak beneen bi nga jiitu mooy gaal gi nga xam ne mu ngi yeboon 150 personnes réer boobu ba tey amuñu benn information ci ñi fa nekk. ay xibaar jëm ne gaal gi ki ko tëggoon sa rakk la ndax loolee wér na ak ndaxam bi muy def lu ni mel yëgu ko. waaw ki ko tëggoon sama mag la ñoo bokk benn baay moom dem géej moom mooy métier man maa ngi ci leneen moom moo doxal boppam dem gendarmerie pour signaler wu justice bi mu ngi def liggéeyam ci côté am mais daal li nga xam ne nii daal moo am li ci gën a am solo mooy on a perdu ay mbokk ay dëkkandoo ay sénégalais ay même des gens de la sous-région si bëgg dem Europe te loolu moom vraiment pour ñun man boobu loolu mooy sama conviction personnelle dara warul jar maanaam yii nii ñu muy continuer parce que bu dee ñàkkam liggéey ñu bëri ñuy dem par exemple kii nii di dem nii moom man bi may dem géej boobu duggaguma ENAM ci gaalam laa daan dem géej moom moo nekkoon capitaine donc kon ñàkkul liggéey ñàkkul matériel ba pare ñi mu àndal am na ñoo xam ne ay commerce yu baax lañ yoroon. kon ñu naan bii nekkul bu njëkk muy tëgg lu ni mel loolee dëgg la. non man moom masuma yëg beneen kii bu mu demoon bii moom dimanche laa toog di seetaan kankuran ñu oo ma expliqué benn affaire bi am na. président de la république tey jii bi muy jiite conseil des. leen di génne waaye nag ginnaaw gi lim boobee daal dinay yokku ndax bi ñu noppee ci plage bu Tamalodje plage bi nga xamante ne moo nekk sa Ngaparou dafa am ñeenti néew yu bees yoo xamante ne génn nañu fa lii nag daal di tax ba lim gi kon àgg fanweer ak juróom-benn sapeur pompier yi nga xamante ne nag ñoo doon def seet gi sànq ci subaak léegi daal di nañuy jël néew yi yóbbu leen ci sët bi nga xamante ne mooy sët bu Liberté foofee sax la njaboot yi doon ñëw ngir xàmmiliku seeni néew buñ ca noppee ñu daal di leen fay rob Ndeye Mati Dieng Mbour rajo Futur Média. jërëjëf Ndeye Mati